welcome back ladies and gentlemen ñu ngi nonu ñoko gissando tay ñi ngi keur mori xata amna fi ay quelques festivités xew wa essayer de débrouiller avec les moyens de bord ñu nonu pa bobu ngeen gis mom biko viper bi matin ça fait cela plus de 25 ans la suite nak la gis ligey bi sur le net sur YouTube bu mori expliquer ko mori wax ko ci nango ci wax moy ken li ni tank defuñu ko tank bi a tout temps day meuna indi ay sekel da ni ci gëna yéme moy day meun di jabanté ci ñaar tank yi tay bu jappé tank bi ni ba nga fogg ni bobu la suba mu laal benen légui il fallait que mori dugg ci all bi té nam ma tonto non la tank bi di def té gisugo té effectivement bo ñëw la même chose non la démé kéré bi may ñoo tank bi ni dé xassal man na ko fi bay am lo xam no sax expliquer day xassan di xassan fa xassan bo xoy bo koy wok da ngay santé sa bop man nga koy wok bu nacc do koy lay war do dotuma ci waxati man jani ni kon ya dama ci am dimbalu sun borom ba xam nga am na ko ndaysan parce que li gëna jafé mom la am dégal jour bi mom maté ci tap xam fék jand bi xom tuni di waja so mané ko am na am na taxaw am na luma jam sax la ko way wi tax après ma mo di ko xol parce que xomu lum doon deug la après ma bis mu génné ni ci inter xomu lum doon mais fa ma xam ba xam li lan la waaw kay sila ko wërna ba gis après mané boy jall dañu ma jall ñu wax boy commencé bëgg ci man no def len dank rek man sama bok na jël tank bi benn bu takko mais bobu bu fekk rek ma dama dawon jëm ci bi dekk ba man la baña ag fenn ak tangay bi waw ay tank jër jaan ci ci waw mais bu gis nga mané bi du sigal xam nga dama fa nek dedet fas bu ma yegg ndam ni la xam da ngay bilimané da lay bilon nan bilimané ko wa nga commencé mi do xamanté fo ne ci aduna bu la jappul nga daan ñak toy xep man na la def na 2 jours di wax 2 jours ñaari fan xamu bu te xamu te ndaysan señ mo dur lambay señ cerro dur lambay xamu xam nga xamu le señ dañ koy deg damay deg tour bobu deg na la may xamu damay deg tour bobu deg ko señ mo dur lambay ci bopam la señ ci rek ni kilifa yoy ñoom no ci ñeek ndaysan deg nga ah dama leen deg de ñom ñep dama leen deg ndaysan 18h 20h ñu du wacc ma la ko wax ndaysan yeen ngi deg de ma la wax lool am na wax mu ko sa wax ndaysan def na ñaar fuk at ak juroom bi loolu amé na par la suite affaire bobu jeex bi may ñibi sun ko dañ na ki déna waaw jour bi ma ñëwé ci guddi gi dañ na ki dafa dé ñukoy neub ndaysan mais moment bobu nak sama yaram bi tangay bo xamanteni bi manam am né mom soxlo mom mom kay biti rek ma la ko wax né non ndaysan parce que bobu tangay may andal sama yaram munu ma permettre ma nek ci bir ne deug la ma la ko wax da may son mujji gi tank bi dafa banko 6 mois yo xamne 6 mois la wax juro ben wer yo xamne du ma taxaw waaw ak serigne touba 6 mois yo xamne jog taxaw la lo de deng munu mako dama ko munul sa ba fay nako tank bi yepp dafa lek lepp lek ñor xom ben biñ demé hôpital la ñu dañ koy laj waaw deng nga kay li ma wax deñ lo rek lañ ci man ñu dem maire bi ni dédé ginaaw yalla sama yaay dédé ñu am ben paw ba ben goor bay fal bu ñu tek ta bay Omar Ndiaye ndaysan dem ci kërëm la nek pendant 6 mois ndaysan yeen ngi gis dé ma la ko wax lay té dem côté gauche 6 mois yépp juroom ben wér suma tédé ni mo sonné ma jox tok ndaysan yeen ngi dégg amul ni dé amul def ni mok dis gi mi dis après dégg rek dégg len damay ram genn tok ci biti waw bam naaj bama defé nak 6 mois ñu mu koy fajj diko fajj ba 6 mois mat waw si la commencé nak dog mo dama légui nek rek benen programme li nekkat waw dégg nga moy programme dox bi
légui damay japp ni ni do taxaw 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 pendant 30 minutes ba sidi gi baye baye wa ngay soga yor ben barki di marquer par ben pas mais lolu do nga def ci heure bi de waaw 1h 2h une heure 2h une heure 2h fekk na ci tak parce dañu bëgg direct di circuler dama def nga café 1h 2h la def waaw légui ko laakal ma café dina ko def 1h 2h ba 3h ñak toy xit non la koy def diko japp non diko japp non diko japp non ba tang ko ma bayyi nak lay commencé nangou do malako wax ma ci so ni après mo fujiw waté da fa def def bi ko fa def faaw gañu benen pa buñu dekkal mo ci don moy ci kiar do mom tané wat depuis lolu defat gol dara de nga mais par la suite mo toga té ba lan ay demi yena koy deglu rek ci rodo mori ci walu jani chaque année pero tebeut bi mom maté won daf may sonala day wuni malako wax amu dem ñam mom dana am benn période bo am na 1 mois bo dina ko do dem fen wa waaw la ca nek la bu deñu doom jamu ci aduna non non la du dem mom lama ci sonu cioro bo xam ni am la mu lu ko expliquer ndax ko ndaysan wa pour mu gëm ko wa kay wala wala wa okay mais man dina ko gëm man mori man mom lama ci xti jaan amna ko ndax man ba digeenté téléphone rek dama la am luma la wax mo dama wax ko bi sa dama koy tayé légui mo duma waxati ma ngi ñi mat ñi ñoy wax rek légui du wax dara voilà mais nak ta yi nak ba magal touba lu gi passé nak fek magal sax avant magal ko passé genn ben picc waaw mo wax ko mu commencé def gom fi def gom fi ñaan ndoxum city la mo fajj ndoxum city dara dama ci ñak rek digeenté magal légui duma ko wax ndaysan akaler magal gi ak legui ma snak dama ko akaler wallahi ndaysan mo ngi nonu te lol su moko jekew mo xamna ram dara dedet moko dem nga sa yon ken waxatu ko ndax mo ngi ni confirmation amna yow dem nga fune yow ñew mo ngi ni laaji ko moko ci lol sax jour may ñew beur carte dem bak sin tuba ak amako xam tank bi day xassam ba man dama koy wok damay gis ni commencé di genné genre liquide deglu len deglu len genre liquide day xassam xassan kay wok la yok kay ba mu dag damay tol diko wok bu koy sentir ah wok mu dag kay tipit mi nonou deuxième jour bat baangi nonou pa bobu gison nañ ko kérok mom mo joggé xombal c'est le père qui avait été mordu par le vipère depuis 25 ans mo ñëwaat tay kay mi nonou ba jaana ngi nonou ak famille bi ni ñi ngi ci kër gi c'est un boulot hyper important parce qu'on ne peut pas empêcher les serpents de vivre sur terre puisque suñu borom mo len sak ñu war fi dundu et aussi mënu ñuy baña def ay toxi doon donc mënu ñak ko xamni seeni mo la moy taxaw population bi ci traitement bi mënu ci ñak ku melni mori avec son équipe la famille et le vieux il est devenu beaucoup plus actif que la dernière fois parce que récemment il était il était calme mais aujourd'hui on dirait qu'il participe sur le boulot. Il soutient Mori en personne. Mu ngi nonu lu ne fanken du ko jeex. Ba ni ni ñu ngi ci kër gi. Jow jaangi non di def ay mbiram. Sama sama dir. C'est le piton. Saya akan berusaha untuk melakukan.
Deuxième partie du boulot. Second part of the treatment. On est dans la deuxième partie du traitement Mori. Mungkin non cebi rek ngay gis mo matak mori tek gën tek koor jaas ji tamit day ñew dug ci all bi e nonu yeb dafa don ay instrument de travail yo xamni ci ni bu cebi matay dug koy gis ndax moy dug ci all bi moy jënd garab bi fajj bu ñewé tamit moy traité wat garab bi fajj après mori soko def ci tank bi ko nonu ñuko def nonu ba sol kawas bi deuxième partie bi diko compléter moy lan moy incantation yi moy sari on la mori di tari nonu lu ne fanken duko jeex c'est la énième intervention melni bu ñuy fay ku cié bi mat ak cobra yépp gis nañ ko jap bi mom ak fagn mi waxatuñ ko ak gres bi gaay xamé nañ ko yax bi xamé nañ ko ak yeneen ak yeneen yi nga xamné ci jani lay joggé jap bi mom intervention la avant direct la jonne ngeen ko gis traitement aussi mu ngi ni def fi ci ñu ñaan nak ci seen seen bi dal wax du yalla du tolok ay 50 nga bu ñëwé abonné pour le moment danaka ci juroom ñeen defal ci la ko warna fa jëmé sax yalla baxna man na ni tay jini amana day ñibi Touba samedi la fi ñëwoon samedi boy xol samedi télé lundi bu sét di lundi mu ñëw n'est-ce pas danaka li tax sax mu ñëw moy fi la fanan moko mi nekk fi mom da am ay mbokk yo xamanteni ñu fi kess ñu ngi ciess amana bu doon lo tay ji amana di ñibi Touba day ñibi ni meloon non mu metti li waral lolu moy manam sin makan yi ni dafa ba légui da mënta paré manam pour ñom bu leen jarmatisé bu ñëwé dañ leen di jël juroom ñent fan yi mo tay fa nga def so yoon amana sama nako bañu mat mais manam fañ mi au total bu bari ba bari juroom ñent fan la fukkel fan ba nga def so yoon mara kon nak déjà wonu no mëna gëss wonu no mëna dimbali légui na man limay wax moy man ma kenn ku dul ñi nga am tane ñu ñi sétane da bay xel moy ñi nga am tane dañu abonné ci mouri ya bo le mom déjà kenn waxatu ko da ko mom mo ngi bay xel mo ngi sétane da leen di sax nak yeen ñaar fukki dërëm kenn ku ci nekk sama compte ñaar fukku numéro bi numéro vert 899 51 97 kenn ku ci nek nga dem ba ci erreur mo ne ba nga dougal fa ñaar fukki dirham 100 francs du dara 100 francs dara lol kay c'est téléphone ngay tok def ben transfert ndax li ni da fay wara juk manam di fajj ni diko baye muy dem wala ñun amana ñuy juk di dem té no leer té lol manam da fa wara jot da fa wara jot manam yeen kenn ku ci nek yeen nga am tane yeen ngay sétane yeen ngay dégg bu baax kenn ku ci nek demal ba ci orange rek ñaar fukki dirham waxuma la ñeen fukku waxuma la juroom ben fukku ñaar fukku la wax ñaar nga tuti au moins ñaar fukku manam bu ko ñepp défé rek dina doon lu bari na doon lo xamanteni ni amana liñ ci bëgg liggéey dina ko ci liggéey te yeen nit di ngeen may gis di ngeen may sifu di ngeen may top di ngeen ko gis bu baax di ngeen xam fan la jëm tay ji manam liñ daw ci all bi bari na lool bari na manam do won ay moyen tay ji mu ñaaw mais nak sa ci wa amna moyen yo xamanteni jot nako fe indi jot nako met a disposition nga xamanteni ñu ngi bayyi xel di ni sétane di top ci seen moori ma leen koy bam di ko bam fi wat gis ngeen ko mom mi non comme ko état deful dara te yeen ngoy kaas tamit yeen ko wara mëna def xamanteni loolu mu yor jabar yor dom ñaar fukk ak juroom mu tokko ndaysan 25 ans fune nak mu dem fa kilifa ko ne tim tankam bi ndaysan waye ñun duñu serigne duñu waliw duñu xobbu sama waye ma bamba defal na suñu mam jogu jaay ci jaan yi faal mu jeen ak jox ni ma koy waxe bepp xéetu jaan bepp xéetu jaan tay waye mo leen jaaxal
abi mom dafa yéne tok ñaar fuk fan ak juroom yo xamanteni ni tok nako mënu liggéey mënu def dara nek ak metti bo xamanteni la yalla xam doyra bi leneen la ni wax mais ma ngi tollu mom yor soxna yor ay tutank ñaar fuk ak juroom nga tok fa nga def ma man bu nek dafa hôpital bu hôpital nga def fa man mu ñew danaka ci ñaata fan ñaati fan ñaati fan man nañ ñi parce que samedi ba lundi juroom rek la ko na tay ji bu soba ginaaw suba da koy dingi dem yoram ah ha jeex na man dama no xalat sax mu ñewat ma tollu ñu ko ñet tay ji bima ko xeye dingi ci suba gi ñepp di len ko gis mo nekkon dama nan ko demal tay waxna ko ko sax mais dama ni na tollu ñu tuwat rek ndax tollu ñu mom fi lan ko fek wa tay tiosan foko gisee rek moy koor ak gën tege na ak jaas ji ma la wax boko gisee xamni tiosan ñewat na ñewat na gisa dembu dugal nañ all bi ngay gisa dembu ndax bu ñeek mag ni bu jaar musa na mat ni ndaysan tay ne ba ci penti mu ñu dal taxaw dal di jël xin dal di bak xin bi rong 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 bakke bakke bobu non muy bakke moy waral ni ah amna lu xew bobu rojo amul tubab bi defu rojo ñun xamu ñu rojo ciosani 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 son xin la ni tek ci penti mo wa legui la adna mo rek xin xin ku mak ndaysan bu ko bakke dañu xamni amna lu xew bu jaan musa na mat dañuy bakke ku jaan mat sam xel dem ci de la nan bakke ndaysan ku lu kat dige dige bakke bo dige bakke bo rek dege juudat euro ci sac ah say say yu la la tan la lay lay la xamna mom la ndaysan bu dik say say bi la dan wax mag c'était une dañu jukk dañu mode de communication di deg bakke bi di top xir wo deg bakke bi bu ñew fek nga xamanteni jaan ko mat mu tok mamu ni dal di tok mais ñogu jaay deg bu musa na fek do ko dan tas mo dal bu ñew ci geew te bu ñew ci geew bi ñepp xamni ñogu jaay ñoro ci geew bi fekke na ci ay témoy témoy ci ay mag yo xamni seeni seeni wax force dama koy gem mo dama la liko serigne touba defal jere jeuf seigne man na ni defal ko kenn ci jaani kon man mi seede mu ma taxawé ni jaar fumu newe ba tank bi nan ba nan ki dang koy dag wala dang koy xoti bo joté bu sobe ko tedd gi ñu xamni lepp deug la bu len nexé yeen médecin ma ngi lay ko wax di len ko waxat bu jaar maté té len ko hôpital yi sen lal yoyu ngén wooma téléphone nga moori jaar matna man len ban xéet jaar ko mat ñu ma xéet jangam sangam jaar ci tank bi da neew wala neewul ñu ma tank bi da neew ma len baxna da dugg ci all bi mo dugg ci all bi mo ñewé ma ra len di fék ñetti fan ñetti fan yaa leen di lu mëna won ci tank bi dina ko ma ci tank bi mom nak xana dañ koy ñaanal jamm diko ñaanal salam waaw mom lay wax di leen ko daal wër na wër bi bëgg dé ba tay ji fi la téré amara bu jikko ci kenn waxu ko mais yalla mo xam té lay soko mat nak tay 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 la manam manam li li jangoro bi dañ na tay dañ na dañ na bu ngi jott yoon dal bi serigne touba bi lu jott yoon nak manam ni nan li jott jott na nak manam fekkon té lo ko xam lay xam do na kenn waxu ko mais nak billahi xeyna ni lako yalla bëgge ak serigne touba yi waaw ni lako suñu borom bëgge sax ni ñi di gëna xam ni ñi di gëna abonné sama chaîne ci baagi xel té bari di leen fatali waat ñaar fuk ñaar fuk ñaar fukk ñaar fukk ak ki hôpital bi da wara paré dañ ko wara paré au moins clinique ñi abonné wul ñi abonné la xmara ñi abonné ak li lako ñi abonné ñi abonné tek dool ba ci orange mané ñaar fukk dërëm yeen ngi koy gis ñi malade dañu wara tok di leen téyé han même ñi abonné wul sax bonne volonté ku nekk lo am rek defal mais dal au moins participation ñi abonné dañ leena sas ñaar fukk parce que même ñu ngi leen di bëggal au moins légui yeen participer leen ci clinique bi parce que traitement bi ni lay démé dañuy faral di wara té nit ñi fi ni pour def traitement bi au complet pa bi sax heureusement amone na fi ay mbokk raison pour laquelle mom fi la passé 3 nuits mais budul won ak lolou daf lay leni day wara dem Touba ñewat en plus ak moy ak couvre-feu bi et tout day xaw metti mais mu ngi nonu Mourid dal wax na len lim len di wax xamna dañuy ñew ñu joxante dig dajé su fekente ni amul lum len di toftalat ci non non day mat na jana tak ana gol gi ñesam so mbir mu ne mom comme dal moko mëna xam ñesam mo la ci mëna wax lu leer yalla dogal nak aljuma lañ ma wo téléphone bolé mak mom aljuma aljuma ci ngone lañ ma wo téléphone ci ngone bolé mak mom ndaysan en ben do mbaji nit moko don sibu ba gis ci mom ay résultat wo ma téléphone expliquer ma mo wo ko téléphone bu bon bima waxé mom rek ni ma expliquer xamna né man nako fa momay fajj parce que li mako ci do wax man la jé moko mo dama ñaar yi ko ko def ci wala ci moko def man ko man ci mo mala cholo yag na suma djumu le 88 la won 88 ba 2021 88 la won donc fune dem la ca dañ ñu djum la baye sen ci ron djum la baye te ñooñu kenn ku na xam na lim ci reew yi ah ekil fi mak lan bu leer non ma donc man la mo sama bok ñi ma xam buñ ma gisee dañ xam man may kan fofu la ci yemon sama jëm bok legi dess mom non la fay ba wala mu ngi nonu ni may wax rek yalla moma tim kenn ku ne di nga la lo so lo xon lay jox ñewuma pour tag ko ñewuma pour diko publicité ñewuma ngir lanen dama ñewon ngir faju ci mom faju donc gis na fi lo xamna tan na sama xel tan amna du ay wax lima ci gis lima ci xam motax may leral ci fann gogou Touba itam la dekk ndamatu la dekk ndamatu kuma gis ta xam nga man may kan donc
amna yo xamni sax jërul ci tuddu deug ni ndaysan mais nak ci gatal dal dem na ci fune dem nga ci fune ba jamono magal tuba bi jalla lama commencé andir ay jafé jafé dem na ko dal def na analyse na ordonnance do def na ko parce que jour bi may ñew fi mom tank mi nga xassan xassan bo xamanteni mënu mako wax kenn ndaysan ndaysan ta non lay def moori do koy faral di wax ma jëlul dumay ñew fi mako bayyi kër ga nagu ma cëndi ben parce que comme xamna fuma jëm duma yobbi law deug na ndaysan jërëjëf serigne touba mais nak alhamdullilah dal alhamdullilah ah kenen ko ci melni man nak nga xamna def la dogal mu laal la soko mëna jot dok 77899 51 so ñëw di ci gis résultat dafa lèr man mom ay samedi la fi ñew mars tay di altiné vendredi il est pragmatique même defarat ko ni touba la wara ñibi ni ni may wax ak yow touba la ñibi malaka touba la jël waaw deku bu tedd ba tay la altiné tay la altiné la ko jindi wat néna mako jindi sa bop inshallah deni lo sa bop yow na sa xel dal ko ne demal sa bop sante yalla sante yalla dole ma bambak so so gise nak may mom do ko jambati mu ko la ko yalla may da ko koy nangul mayuma ko ko kay men ko yalla sun bo moko jangel kon nañ ko nangul samedi bi mu fajé ni ba paré ma démé sama créat ma waxé ñepp xam nañ déssa parce que sama nijaay ci bopam néna ma papam do na ko ko jangal ba far yalla dogal ci digënté bu la gën aduna dëgg la déssa déssa aka baxté la bir bay jaar papam aka bax kima bolé mom ba fi ma aksi avant may ñëw ak ñi fi ma koy wax fi déssa ben cadre la kon dëgg moy dëgg dëgg du xam ko ciosan bo bëggu du ciosan la ciosan la fi mom way li nekul lo xamni dañ ci jiddu sant yalla diko ci gërem jërëjëf serigne touba borom gëna yok amen ñu bok suñu borom gëna dolel amen ñu bok ño xam lañ bëgg yalla nako yalla serigne touba rek bark sey be amen amen ñu bok non la lañ ci mëna ci gattal amen jërëjëf sant ñepp gërem ñepp assalamu alaykum wa rahmatullah way jërëjëf la ma respect guys fofu lañ koy dajé jërëjëf serigne touba bu ko amul won jaramu sey bi nak way way lampu budu won ak mom duñ xam kuy cheikh cheikh duñ xam cheikh bi mo wara nga jël jassi ji dal di jël gëna ko ak dama def alama cheikh bra tax ni duggu jall bi di bay mo jangal saari jërëjëf sëñu tuba jaarama cheikh bra lamb fal ba nga mourid dina ma sé bi ko mo fal cheikh mo taxen mo fal lo xamna la way way cheikh bra lamb lamb ni no ni jaxate dig dajé ci benen émission mo di serva way way xamna la way sa bay jaxata tak la ma respect gaay sa bay ma xol wessé ni ni fajaté ne kenen légui xamna dañuy avancer rek sa bay ni mo suglé mo suglé jaxul tak way sey bro fal way jaayou fal wala ko jaayou njogo gi nonou